asalaamaaleykum mbokk yi ñi seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm si seen xibaaru météo yu tolloog ci altine ñaar fukki fan ak juróom ci weeru septembre ñu koy tàmbalee ak asamaan soo xamante ne dina muuru si bët saalumu réew mi waaye tamit si penku réew mi comme ni ko nataal bi di wone tàngaay bi nag di fi desandi te loolu yëpp bu ñu xoolee suñu image satellite du jour ñu gis ni que ni asamaan si dina gën a muuru fu ci mel ne bët saalumu réew mi waaye tamit fële ca penku réew mi ci diggu réew mi nag foofu niir yi dinañu xaw a tas tey ci bëccëg bi nag li ñu am mooy ay taw yoo xamante ni dina ànd ak ay dënnu fu ci mel ni Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou waaye tamit fële ca Bakel ak Tambacounda bu ñuy yéeg ba ci diggu dëkk bi fu mel ne Diourbel Mbour waaye tamit Kaolack asamaan si dina xaw a muuru niir yi dinañ fa nekk ak ay tuuti taw bu ñu yéegee ba ci booru Saint-Louis Dakar Louga waaye tamit fële ca Podor foofu nag niir yi tamit dinañ fa fës ak ay tuuti wis rek yoo xamante ne mën nañ ko fa xaar température yi toll si 1 degré ak benn ci Dakar ak ci Mbour ba ci 1 degré ak juróom-ñett fële ca Matam daanaka foofu mooy gën a tàng tey si bëccëg bi 1 degré ak juróom daanaka nag mooy température bi gën a fës tey ba ci ñu koy am ci Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit fële ca Saint-Louis ak Thiès ak Fatick ñu ngi xaar 1 degré ak juróom benn ci Podor Tambacounda ak Kédougou mbokk yi lii lañ amoon suñu leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam